mbokki diwaanu Mbour ak li ko wax seen jaaxle jeex na yow mi bëgg a am liggéey entreprise bi soxla ay liggéeykat ak képp ku bëgg a def formation personnelle wala audit ci wàllum ressources humaines Free di focus recrutement et intérim teew na ci diwaanu Mbour ngir gunge leen. Free mu ngi nekk fii ci diwaanu Mbour immeuble ISEC premier étage jàkkaarloo ak Salon d'Or. ngir jokkoo ak ñoom woote leen ci numéro yi di 77 389 75 51 wala 33 957 61 85 adresse mail free@free.sn site web www.free.sn. Free, l'emploi, notre métier. Free entreprise bi leen teewal ci diwaanu Mbour ngir képp ku bëgg liggéey wala ay liggéeykat. Free moo leen di may seen émission Al Bayane. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين وعلى آله وأصحابه ومن احتفى آثارهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi ñuy ñëpp di leen ziyaara di leen baalu xaq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi imaam yàlla jiital sunu kanam ñaanal leen yàlla nangul leen seen jaamu yàlla yi ñu ànd ak mbooloo mi ak yi ñuy def mufradan te yàlla ful ko te barkeel ko defal leen tawfiq ak ijaaba ak xabul dàqal leen seytaane ba duñu yëg seen bopp yàlla nañu ci yàlla boole musal ñun ñëpp ci barke Sayyidina Muhammad ñu mag ñi ziyaara leen ñaanal leen yàlla leen yàlla doole yàggal sunu kanam te may leen wér bàyyi leen ak seen sabo ñi wére bi yàlla na yàlla saafara leen delloowaat leen ci mbooloo mi ci jàmm saafaraale mbooleem ku feebar ñi koy sooxaale ak ñi mu tëral yépp yàlla na yàlla saafara leen ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal mbokk yi faatu yépp yàlla na yàlla jéggal leen ku jullit faatu ci àddina rek yàlla na yàlla jéggal ci barke alquran bi ñu doon jàng tabarakallahu jaale waale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Salihu Mbacké radiyallahu taala anhuma yal na yàlla yeesal yërmande ci moom ak njëggal yal na dee di noflaayam ak mboolem jullit ak tabarakallahu Xasan Ba bi si Mbaraka doon wax léegi yal na ko yàlla jéggal ak mbokk yu faatu yépp tabarakallahu am na yóbbaanu Aada Njaay ñu ngi tudd Aada Ayda Njaay yal na ko yàlla jéggal yal na ko yàlla xare aljana jéggal mbokk yi faatu yépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu ñaan yàlla réew mi yal na fi yàlla dolli jàmm dolli ko ci addina bi dolli ko ca Palestine bi nga xam ne suñuy mbokk jullit ñoo fa nekk te yahud yi di leen tabarakallahu lor yal na yàlla sunu borom subhanahu wa taala kattanal leen bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu di ndokkeelaat jullit yépp ci weer wu tedd yi ñu nekk di shahru Shaaban xam ne mooy shahru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ko yàlla xaasal moo tax moo wax ni shahbaan shahri Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësul dañ di fàttali saxaaba yi ci ñetti weer yi tabarakallahu mooy rajab Shaaban Ramadan dan na def bu ñu génnee ci rajab mu ne xarajna min shahri rajabin wa daxalna tabarakallahu min shahri Shaaban daal di tàllal yàlla loxo nag ni ko yàlla nga ñu jotale ak shahru Ramadan mu ni rajab di tatxiiri tabarakallahu albadani dafay fóot sunu yaram fóot ko ci tilim tilimu bakkaar ba mu set wicc waaye laabal sunu xol ci bokkaale yàlla ak bépp bakkaar bu mu ëmb mu laabal ko ba xol bi laab ne ñu dugg nag ci Ramadan mu laabal sunu ruux
fa tabarakallahu ba sunu ruux du dañati mukk di communiquer ak yàlla lañu ko yàlla defal. Chaabaan nag tey mooy ajjuma bi mujj ci weer wi tabarakallahu 2025 yàlla nañu ko fekk junni at wala lu ko ëpp ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ndax loolu yëpp yàlla moo koy maye te moo ko am te moo ñu sant muy farata pour ñu ko koy ñaan gudd fan wàññiwul dara yàlla nañu ko yàlla defal. Alaaji Abdu nee na fital buy jëm ñaari njëmmiñ la ndax nee na ku nekk soo xoolee sa jamonoy ndaw def nga ci sa digganteeg yàlla loo rëccu te boo guddee fan mën nga ko tuub yàlla jéggaloo kon nag yàlla nañu yàlla may gudd fan bu ànd ak wér ànd ak sutura ak xaalis bu bari. fa tabarakallahu weer wi nag di weeru ngëneel ndax weer la woo xam ni ci la yàlla wàcce salaatu ala nabi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul jóg di fàttali saxaaba yi ak jullit yi ñuy bari di julli ci sayiduna Muhammad bésu aljuma wa laylatuha ak guddub aljuma. fa tabarakallahu yow rawate nag bu ko yàlla tombaleeg weer wu tedd wii ndax bi azami zamaani wal makkaan ta'zumu taa'atu ma'a al-isyaan. darajay jaww mooy li ñu tudde temps ak espace na mu màgge ci yàlla loo ca jëf noonu lay màgge ci yàlla te jëf yëpp téere yëpp am nañu d'accord ni jëf yëpp salaatu ala nabi moo ci gën a màgg. ñu ni fuñ ko teg ñii ndax yàlla moo wax inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ñu ni aaya boobu sax ci weer wi la ko yàlla wàcce ci suratul ahzab yàlla wax ni moom yàlla dafay julli daa iman ci sayyiduna Muhammad jox ndigal malaayka yi xam ne ñoom du ñu mooy mukk ndigalu yàlla daa iman ñu ngi julli ci sayyiduna Muhammad. yàlla nag ni kon yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ni bokk ngeen ci daairatul iman naka laa jab daan firee mooy ci parti yàlla ngeen bokk yàlla nee na ngeen toppandoo ay malaayikaam ci julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon yàlla waxul fenn ni moom ñu ngi julli comme ni ñuy jullee salawaatul xams waxul ni day aji déedéet waaye wax na ni moom yàlla mi ngi sax di julli ci sayyidina Muhammad. kon jaamu yàlla booy def jaamu yàlla boobu moo ci gën a màgg sallallahu alayhi wa sallam. salaatu ala nabi nag dafa bari ay ngëneel. wa ruwiya an baadi sahabati ridwanullahi alayhim ajmain annahu qaal ma min majlisin yusalla fihi ala sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam illa xaamat minhu raihatun tayibatun. dañ wax ni bërëb bu ñuy jullee sayyidina Muhammad Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina fa jaar. moo taxoon sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan wax ni Yonent bi fu ñu koy tagge donte sax cersa la dina fa jaar. moo tax bërëb bi ñuy tagge Yonent bi mu mat a wattu maanaam mu mat a xormaal ndax bërëb bu ñuy tagge Yonent bi mag ñi seen tagg Yonent bi yépp ay salaatu ala nabi li ñu bind yépp salaatu ala nabi dañ ko jagle rek julli ak màggal sayyidina Muhammad. moo tax léeg-léeg julli ni mu nekk fa waylun ni mu amee fa waylun lil mursaliina noonu la amee ci bërëb bu ñuy tàggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax loolu ñun ndaw ñi jeunesse bi nga xam ni ñoo nekk ci ëttu mag ñi di tàgg Yonent bi ci tant yi ak ci daayira yi ak ci programme yi war nañu gën a mën a yaraat sunu bopp ak sunu kàddu ak sunu melokaan ci bërëb bu ñuy tàggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bërëb bu nit mën a defaroo la waaye bërëb bu nit mën a yàqoo la. rawatee nag léegi tagg
tàggatu yeneen bi dañuy way nag taaxuraan ak musique bi lépp léegi dañ ko ciy boole. da ngay ñëw ci gàmm wala ci takkusaan bu ñu tuddee yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam nga jàpp ni fii sabar moo fi xew wala ndaw rab bi te loolu yellul jaaduwul. ne sallallahu alayhi wa sallam yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daawul dañ mukk di wax saxaaba yi ni leen man salla alayya yawma aljumaati mi'ata marra comme bisu tey bii nga góorgóorlu ba def ci téeméeri salaatu ala nabi. yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaa yawma alqiyaamati wa maahu nuurun law qasima zalika nuur bayna alxalqi kullihim la wasi'ahu. mu ni kenn képp ku mu doon ci ñun bisu ajjuma ni tey bii nga def ci téeméeri salaatu ala nabi yàlla dina la jox ci leer yawmal xiyaam loo xam ni bu ñu ko doon séddale mbindeef yëpp tabaarakallahu dinañ séddu ba mu des. te mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni man salla alayya marratan ku julli ci moom benn yoon salla alayhi llahu ashra marra yàlla julli ci yow fukki yoon. moo tax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy afdalul ummami kuntum xayra ummatin. moo tax imam Busiri daan wax ni bushra lana maxsara al islaami inna lana ruknan gayra munadimi wala inna lana min al inaayati ruknan gayra munhadim. ñun xeetu yonent bi ñoo am lu kenn amul sallallahu alayhi wa sallam. mu ni boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni boo jullee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam téeméer yoon yàlla dina julli ci yow junni yoon. boo jullee ci moom fukki yoon yàlla julli ci yow téeméer yoon. te boo jullee ci yonent bi junni yoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dafay wax malaaka yi ni leen sama jaam bii julli ci sama soppe bi lim bu tol nii na ngeen ma tabaxal baraatun min al munafiqi wa baraatun min al musriki wa baraatun min al naari. kii de mënatul bokk ci kuréelu naafiq yi. kii de mënatul a bokk ci kuréelu ñi weddi yàlla. kii mënatul bokk ci kuréelu ñiy dem safara. loolu lan moo koy maye mooy bi kasrati salaati ala nabi ci bari di julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee dañu wax ne am na tikke yi ñuy joxe di ko wecceeku tikke bu nekk 1000 francs la mu jëm ci liggéey jumaa ji ñu ngi ñaan ñëpp ñu barkeelu ci lu ci waaye joxe rek yàlla na la yàlla fay ci barkeet bi sallallahu alayhi wa sallam. ñëpp ñuy laaj rek ñu xam ne jumaa ji ñoo leen yabal ñu leen di ñuy laajal jumaa ji lu leen waaye jox rek ci néegu yàlla bi nga ko def yàlla moo lay fay yàlla na leen yàlla boole fay yëpp ci barke yonent bi. moo tax ñu ni kon salaatu ala nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bari leen di julli ci man aksiru salaata alayya fa inna salaatukum tumaa dunubakum. dañu wax ni koo xam ne bëgg nga soo xëyee doo yendoo bakkaar bëccëg bi na nga bari def salaatu ala nabi. soo yendoo doo fanaane ak bakkaar ngoon gi na nga bari def salaatu ala nabi. boo fanaanee doo yeewoo ak bakkaar guddi gi na nga bari def salaatu ala nabi. ñu ne ku ci sax ba génn àddina ci ngay amee nag xal bu salim. yàlla di wax ni ila man ata allah bi xalbi salim. xal bu salim mooy xol bu mandi ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mbokk yi dañuy bari di julli ci yonent bi. ngëneelu àddina ak àllaaxira yépp mi ngi ci salaatu ala nabi. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
nee na ku bëgg di ma jege ëllëg yawmal xiyaama ku bëgg jege ma soo gessoo rek gis sama jëmm du tedd ji te loolu nag dafay dajal xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg am loolu na nga sax ci julli ci Sayyiduna Muhammad te bépp julli boo julli ci Sayyiduna Muhammad même bi nga toogee fii ci jumaa ji nga ne allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa julli boobu yàlla daf ma koy présenté daf naan ma diw doomu diw ak diw ñoo julli ci yow Sayyiduna Muhammad kon fay ko nuyoo. ma min abdin yusallimu alayya illa radda allahu ruuhi alayya hatta arudda alayhi salaam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne foo mën a nekk ci goxu àddina nga julli ci man. Yonent bi nee na yàlla dina ma présenté julli gi am na malaayika buy taxaw ci boppu Sayyiduna Muhammad ca xabrom bu tedd ba yee ko ni ko sang bi diw ak diw ak diw ñu ngi julli ci yow. boobu daraja kenn xamul nu mu toll. moo tax salaatu ala nabi képp ku ko taxoo feebaru xol yi gaar ak jullit ba mu teree koo juboo ak yàlla ba mu ko teree juboo ak jaamu yàlla yi feebaru xol yooyu yëpp salaatu ala nabi daf koy saafara. mooy shifaa'un lima fi sudurihim mooy médicament bi gën a efficace ci xol. maanaam doomu aadama li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ala inna fil jasadi la mud'a am na yumb bu nekk ci jëmm nit te mooy xol la jublu ci loolu. iza saluha al jasadu kullu su ko nit ki yéwénalee ba mu baax ku sa xol baax rek si jëmm baax na sa jikko baax na sa jëflante ak doomu aadama yi day baax mais ku sa xol bon sa jëf du baax sa jëflante ak doomu aadama yi du baax. danañ ci Yàlla musal. loolu nag li tax mu bañ a dal ab jullit mooy jullit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kuy jullit ci Yonent bi doo rëy mukk feebaru rëy te Yonent bi ne ku rëy safara nga dem. man kaana fi qalbihi misqaala darratin min kibri daxala naar. sax mag ñi yàlla nañu leen yàlla fayal waaw yàlla nañu leen yàlla fayal. li tax ñu war leen ñaanal yàlla mooy ñoom li ñu yàlla sant nga xam ne bu ñu bàyyi woon rek ak sunu bakken bu ñu bàyyi woon rek ak sunu saggante sunu raflatu bu ñu ci mën a àgg ñu fexe ba am stratégie parce que diine lépp stratégie la. diine stratégie moo koy doxal. ñu jaarale ñu foofu ba bés bu nekk ci ñun ku nekk dina julli ay junni ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni maanaam bésu àjjuma boo ci jullee wala guddi àjjuma comme alxames ci guddi gi nga julli ci 40 fois salaatu ala nabi jéggal nañ la bàkkaaru 40 ans. soo góorgóorloo ba def 80 fois ñu jéggal la bàkkaaru 80 ans. waaw ki la poussé nag wutal la yoon woo jaar. moo tax xanaa xamoo ni salaatu ala nabi léeg-léeg nga dégg ci internet bi sama kalaat yi ñu ci bari naan ku def lii di nga am xaalis ku def kay salaatu ala nabi maanaam kimiyaawu la kimiyaawu. am na salaatu ala nabi boo xam kimiyaawu la mais lépp looy wut da nga ci war a am kilifa. xanaa xamoo ruux day bloqué ruux dafay bloqué. léeg-léeg nit dina jëfandikoo loo xam ni ñàkk kilifaay tax maanaam day sës ba dootul mën a dem fa lay jaaree génn at yi. ba tax mag yi doon wax ni du loo gis rek nga jëfandikoo ko ni dana am kilifa. wala yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha la yàlla wax wabtaqu ilayhi wasila wasila mooy la astaghfirullah bi kat sa ruux nangam la attan astaghfirullah bi kat salaatu ala nabi sa ruux nangam la attan laa ilaha illallah sa ruux nangam nga attan. waaw nga gis léeg-léeg ku ci jëfandikoo la xam ni day génn summi yére yi tabaarakallaahu bërëngu ci mbedd mi xalamu parce que turu yàlla du dofloo kenn mais lépp lu nit di dugg da ci war a am kilifa. moo tax loo gis ci internet ba jëfandikoo boo moytuwul la daloon waaye ne la dal gis benn turu yàlla rek dem di ko wér
bu guddi gi xaaj rek benn mbott génn ci néeg mbott mi di ŋaang muy aneer bu sës ci miir bi mbokk mi dem ba ŋaang ba ni ko maa xaajatu ko loo bëgg mu ni ko xanaa nga nget su ko defee kon mbokk yi ñu bàyyi xel salaatu ala nabi li des ci weer wi bareetul ay fan la yal nañu ko àggale te fekke weeru koor ci jàmm waaye nañ ci bari ku nekk da nga njëkkante nga def loolu la ñuy njëkkante loolu moo jëra njëkkante mbokk yi man kat def naa bés bu nekk 10 junni salaatu ala nabi la sëñ Babacar Sy radiyallahu daan wax ni balaa maa xëy naan sama café dinaa def 10 junni ak ñaar ci salaatul fatihi yooyu mooy tax nit am yàlla yal nañu ko yàlla may yàlla laabal suñu xol ñu bëggante soppante su nga jullit boo gis bëggul mbokk jullitam tarixa di leen boole wala alal di leen boole wala addina di leen boole sa julli ci leen bi wérul booy julli ceetul da ngay bëgg ñépp waaw yàlla ñu yàlla nag xiir ci loolu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee waxtu yi def nañu ñu leen di fàttali li jëm ci liggéeyu jumaa ji ñi yor carnet yi ak ñiy laaj lépp jumaa ji lañuy laajal jumaa ji nag yàlla du wàcce du ko tabax déedéet yàlla ñun lay liggéeyoo ngir bu ëllëgee mu fayee ñu ko àjjana lu ci waay def nag yàlla moo la koy fay yeneen bi nee na am na ñaari malaaka yuy xëw benn mission rek la ñuy dox mooy koo xam ne yaa ngi jónne sa xaalis di def ci néegu yàlla ñu ni yàlla nga jox kii li muy joxe yàlla nga ko remplacer lu ëpp la muy joxe mu ni ki nga xam ne dafa am xaalis lank ni du ko joxe mu ni yow yàlla sa jaam bi kat laaj nañ ci jumaa ja mu am lu mu joxe lank na du ko joxe yow yàlla boo ko joxati dara moo tax joxe day tax nit am kon nañu tàmm joxe li ñuy def yépp ci àddina yi ci pari foot yépp nañu pari ci néegu yàlla bii su ko defee loolu mooy sunu sagu àddina loolu mooy sunu sagu àllaaxira ndax ñun ñëpp ci àllaaxira lañ jëm ci bàmmeel lañ jëm njëkk a dema fi nekk rek ak mujjee dem kon nag lu waay am jiital ko ci néegu yàlla bi wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi la yàlla wax yal nañu ci yàlla dimbali te yàlla nag jox ñu ci mbaaxam ak yërmandeem lu ñu joxe bi jaahi rasuli sallallahu alayhi wa sallam Baye Xaaji Mor Mbay ne ñu ngi leen di yëgle tàkkusaan bi am tey ci kay de bés ba muy tàkkusaanu Sëriñ Babacar Sy fa la ñuy defee xadratu juma ñu ngi ko yëgal mbokk julli yépp wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki diwaanu Mbour ak li ko wax seen jaaxle jeex na yow mi bëgg a am liggéey entreprise bi soxla ay liggéeykat ak képp ku bëgg a def formation personnelle wala audit ci wàllum ressources humaines Free di focus recrutement et intérim teew na ci diwaanu Mbour ngir gunge leen. Free mu ngi nekk fii ci diwaanu Mbour immeuble ISEC premier étage jàkkaarloo ak Salon d'Or. ngir jokkoo ak ñoom woote leen ci numéro yi di 77 389 75 51 wala 33 957 61 85 adresse mail free@free.sn site web www.free.sn. Free, l'emploi, notre métier. Free entreprise bi leen teewal ci diwaanu Mbour ngir képp ku bëgg liggéey wala ay liggéeykat. Free moo leen doon may seen émission Al Bayane.